kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir loolu moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla ba mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jub li ko sos mooy tabe ak woyof ñaar yi nit ñi da xëccoo mooy daraja ak alal mu ñëw moom jàngal ak nitam mu nangoo sippi darajaam nangoo jox alal bu boobaa coow du am du dégg coow ci àdduna ndax ñaar yi rek li ñuy xëccoo daraja ak alal murid bi bu nangoo joxe gën a woyof ñëpp bu dee alalam lu mu yor jàpp ni daf ko war a joxe ku mu gis jàpp ni moo ko war a joxe du seq kenn lu dul jàmm ndax ñaar yooyu mooy li ñuy xëccoo daraja ak alal kon day gudd ba du neex a détaillé waaye Sëriñ Tuubaa la bu ñu koy gàttal dañuy wax ni ña jari jamonoon teeg moom ñëpp ku ci jaayanteeg moom doon ab murid ak ka ko deful ba ci ki doonul ab jullit sax jariñu na ci moom bu ko yëgee ak bu ko yëgul benn bés la toog ak Sëriñ Saliou di wax ak moom ni ko dafa mel ni sëriñ bi de li muy wax ne suñu borom may na ko alquran malakanil qur'ana ak malakanil kitaaba dafa feeñ ba ci murid yi dégg gi ñu am ci alquran ñëw na nga gis ko feneen mu tegal ma ca ni ma waxuma la ab murid waaye ku jamonoon teeg moom leeru xel ga nga am ci darajaam la ko suñu borom defal moom loolu Sëriñ Saliou moo ko wax daal di ma wax sëriñ bi li mu wax mooy man bi yu niiru kalkalal muasiri man bi yu niiru kalkalal muasiri bi ma waxee loolu ci laa xam ne ndekki avancement scientifique bépp ci jamono Sëriñ Tuubaa ndekki ci daraja Sëriñ Tuubaa la amee te nit ñi xamuñ kon théorie baa ngi noonu mu des pratique bi nag dafa laaj nga jëfee ko nag day laaj ñu yar la ndax imam Xasaali bi mu demee ci ab sëriñ ni ko damaa bëggoon nga jàngal ma tasawuf nga yar ma dañu ko da ngay dem ci sëriñ bay jàngale xam-xam mu jàngal la xam-xam boo ñëwee ma jàngal la ni ngay jëfee xam-xam kon yar mooy dañu lay jàngal ni ngay jëfee xam-xam kon xam-xam baa ngi noonu waaye jëfe gi beneen yoon la beneen mbirum boppam la mu bokkut la jëles nag mooy fokk nit ki ñu won ko aw yoon mu doon caa mën a jaar ñiy woote di wane ay yoon yëpp bari nañ waaye nag du caagee ni yoon wu nit woote rek aw yoon bi ndax sëriñ bi kat misaal na ko nee na fa laysa kullu ma tara mudawwara kaakan wa laysa kullu daw in xamara ñiy woote bari nañ waaye nag du caagee ne kuy woote ku ne la muy woote ak njub la te bu ko wanewul ci cadre njubit du jàng fokk lu nit di woote doonte jubut dana ko solal bu mu rafet ba mel ni jub la kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax nañ bàyyi xel bu baax di fàttalikuwaat njàngale yi nga xamante ne moom la sëriñ bi daan jàngale di jéem a xool nun ci yare suñu bopp benn par benn bu ñu amul tawféexi dajee ku ñu ci yarit ñu jéem ci yar suñu bopp ñu gëm kàttan bu boobaa duñ ñàkk lii ñàkk lee yéen na yàlla defal ndimbal defal nu tawféex defal nu ak dégg ak ku topp defal nu ak nangu ci jàmm yàlla yi ñu jàmm ci kool bi ak bu la jiitu woon ak li ñëwaat ci kanam jërë ngeen jëf ñoo ngi sant daayiratu Muxaddamatul Xidma ci taxawaay yii nga xam ne am na ko ci wàllu culture di ci soññee jamono bu ne muy seet nu mu luqantee njàngaleem sëriñ bi loolu ñoo ngi leen ciy sant di leen ci gërëm di leen ci encouragé di ñaan yàlla mu def leen tawfiq ak ndimbal jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmul yàlla di ko diir loolu moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla ba mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jub